soxna si koy seet. Fodé la àndal. Fodé xanaa sa sœur la. déedéet sama fiancé la. nga ne. Kaja sama fiancé la moom laa bëgg a takk. yow soxna si yow nga ne Fodé wax na la bi ngay ñëw fii xamal na la ni kër gi ki mu daan bëggantee fi la dëkk. waaw wax na ma ko. wax na la léegi nga ñëw affronté ñu ñun ñi dootoo ko defati koo bokkal dina la yërëm man mii maa ko wax bu amul de lu waaj sa wen raxasoo naa ko naan li dafa xonkaay na ni poupée de nit kaay moom yabal sa ko naan wax na la ko. Daaw Mamito daaw mooy sama seex bi ma lay wax ci jóge Paris. léegi ci biir Mamito ma bàyyi. Vous allez bien? Bonjour. Ça va? moom jàpp sa àdduna la dégg nga. salaamaaleykum. na ngeen def. ça va. Fodé naa def. ça va waaw dama génnoon. kii laa demoon jëli aéroport. sama doomu ndey la. Paris la nekk. Mamito la tudd. dañ nekkee xale ba léegi ñoo daan ànd nag tukki rek moo ñu tàqali. ça va. ki sama càmmeñ lu baax la Fodé la tudd. gis nga canapé yi ngay gis ni moom moo ko jënd. même chambre à coucher bi sax moom moo ko jënd lu ne la may defal ci teraanga. ah ouais quand même waaw dëgg yàlla. sama càmmeñ lu baax lu nekk la may defal. même oto sax mayoon na ma ko fi man naa ko delloo. vraiment merci. ndeysaan. merci Fodé. demoon na ba may bëgg a takk rek xam nga dafa fekkoon moment bu paree gu ma woon. ça alors. ndeysaan. C'est bien, c'est bien, c'est bien. Mais écoute, je vais aller m'allonger. waaw vas-y On se voit tout à l'heure. ok à tout à l'heure repose-toi bien. Messieurs, dames, au plaisir. Au revoir. waaw moom laa bëgg a takk fan yii rek incha allah. waaw moom nga bëgg a takk. am naa fekki fan yu néew rek. waaw yal na ko yàlla mottali. waaw incha allah. lii ñëw yal na yàlla def wërsëg lii ñëw moom moo la indaale nii. waaw merci. nii la. waaw jekk na macha allah rafet na. yaa ko moom. rafet na. incha allah. ci may dañuy ñëw dem. et du ngeen xaar ma kii leen kii du ngeen leen. am benn problème waaw dama bëgg a jaar sama benn xarit pour mu jëlal ko ma. Fodé wuy ma nag. jigéen boo ko takkagul. bul dee sa xaalis di ko pasaree ci moom. waaw xam nga rek nit ñi moom danoo doy waar. nag du dara naka jaar dégg nga. ok amul problème. maa ñëw dem. xam naa dinaa fi ñëwaat parce que Fodé wax na ma danga am ay bagages naa ñëw nga jox ma ci. amul problème. ah su ma dimbali bi nga naan doon ñu ko nga gën yow mu ñàkk fay rek neex a jiital kay demal. wala yabale nga yabale. waa kay Fodé merci kontaan na waa kay Dia ñu def noonu à bientôt. ok à bientôt. pardon mon frère pardon nga baal ma rek war na yàlla benn unku bu rëy moo nekk ci sama saal bi nga nu maam unku. pardon. unku bu rëy moo nekk sama miiru saal bi dàq naa lu nekk def naa ko mun ma dara dimbali ma rek ngir yàlla damaa jaaxle rek maa ngi jéggalu de. ana unku bi. fan la unku bi aw. unku bi mu ngi ne ci ginnaaw yi la bëggoon. wala ko def. xoolal unku bi mu génnee. waaw dangaa génn rek ma dem ba koy dóor jàpp pour rey ko. mu daan dugg ci photo bi dafa mel ni mu ci doon dal. yow nga xool unku bi di wadd ci biir saal bi. waaw suuf nappi la wadd.
mu ngi foofu. faut pas le tuer parce que wóorul sax di dóor ay am na ñoo xam seen i tuur la. yii xoolal kaay nga toog ñu nga expliqué ñu xamuñu ci loolu dara. luñ ci xam ñun luñ xam ci ganaar gu ñor lu lekk. xamuñu dara. nga ni. am na ci ñoo xam ne chez nous chéré. nekk ñun suñu ay tuur la. waaw moo tax c'est pas sûr que ñu di ko rey. dëgg la et surtout fois que ni génne na benn heure boo xam ni amul leen ko leen ko dàqal. da ngeen di wut parfois ngeen pis ko. parfum bu ñu am xet gi waa xet gi moom bëggul xet gi. xoolal lii de xam nga yow garab nëbbuwul dafa laal. luñ ci xam. jërëjëf. allez merci beaucoup. déet nag sëñ bi toogal yow tam baal ma rek ma may la lu sedd nga naan rek. dégg nga man dama la koo ñëw. du ma ko nangu mooy xool ma ko nag. dina toog dina la xaar tàng nag teraanga te dëkkandoo dafa am àq dëkkandoo rek yow li ngay def nii da nga koo xeet. boo ubbi woon alxuraan ba liir aaya bi yàlla bind ci alxuraan ci dëkkandoo liir nga ko rek mooy yaa ngi pleurer yu metti dafa diis àq dëkkandoo rek. moo tax ñun daal mënuñu laa fay xanaa ñaanal la yàlla rek ku rafet xol nga góor gu yiw nga macha allah. ndeysaan yow moom dëgg yàlla amuñu sa fay. billaay yal na la yàlla fay. lii nga def nii. billaay wóolu si ma nii. daay mu ngi nii. voilà merci yow aw ma sa fay. daal waxtaanal ma ko moom. ndeysaan gis nga ko de nii la mel dafa mën gan day jaaga bu amee gan du toog xol bee rafet. ndeysaan naana na tey sa jàmm yaa ngi dëkk fi nga dëkkoon ba tey. waaw maa ngi fi dëkkoon. dama lay gëj a gis sa oto bi di gaare. ana sa soxna moom demagul. mu ngi fa toog ba tey. ndeysaan dama gën a toog ñëpp. kon takk goo ñaareel de. non non. yal na la yàlla may ñaareel man da si samay liste xaar sax dama am rab bu may wan di nga am ñaareel de man mii maa ko wax bu yeboo nga ne amiin comme ni ma la ko waxee woon bu njool bu ñuul bu rafet jëlal naan. jëlal ndigal la naanal ndigal la naanal yow. merci. am naanal ba. ndeysaan. ñam moom de mu ngi koy teral te bàyyi ko. waaw. ndeysaan. kii déggoo li ma la lu ma ko defaloo rek dama ko am. dëxinu biiru xar bi nga mujjee toog. dëxin rek lay def mbaa bëgg nga dëxin. j'ai pas l'habitude de le manger quand même. ndeysaan ci jabar yi la. ngeen am ñu leen dul toppatoo di leen wan lépp ba dara du leen jommal ñun de fépp la ñuy génn façon bu la jaaxal boo fi ñëwee lekk ko. dëxin rek la ñuy togg ñun rek xaaral ba nga ñam dëxin bi lu nekk a ngi ci nag beurre sax def nañ ko ci dëxin bi dañ koo beurre. wuy ma nag bu ñu rus nag dégg nga fii sa kër la. ki bàyyi sa taalibe la. non moi j'ai pas l'habitude de manger ailleurs. déedéet nag yow tamit ñeme nga maa rus nag yow. non moi j'ai pas l'habitude de manger. déedéet nag yow loolu kenn du ko def yow nag wax dëgg. ma dem ba ci waañ bi yëkku ko nag. nga rus ma ci rek nag yow tamit dama la koy ñaan rek ñamal rek. bul ma def noonu yow tamit aw ma lu ma la fayee ay am yàpp waaye moom lekkal ba suur. waaw dafa la lii ngeen lii lan la. kii mooy dëxin mbëpp. waaw. ah bon. waaw boobu. kaaba may la kaaba mbëpp waaw. lii moom kan moo ko togg. man mii laxas gaangoo. a ci am lekkal ba suur. mu nga voilà. ça tu cuisines bien. yow tamit man lii laay def. voilà loolu mooy moom defal ma tuuti kaani. mu ngi nii gis nga nii ngay gis nii. léeg-léeg bu ñu toogee nii wéet da suñ cere baase bu toog. moi j'aime le cere. mooy li ma aaye togg nag. moom rek la mën de. ah bon. cere baase mooy sama fort biiru xar. moi le cere baase j'aime. dafa ngi naan lu trop ah. foo jëm merci bon appétit. boo defee nii nag ñu rus loo nag lekk ba mu jeex. waaw ñun de suur na dana dund ko. déet bu leen def loolu. mu naan. mi dëxin gi saf na. yow yaay borom nag yow it nag yaa ko moom. naan. voilà merci. Oumy. indi ma ataaya ji. heure boo amee temps libre daal. ñëwal fii ci kër gi. ñun ñii la ñuy def. kon fii ñoo fi am yow tamit. ñun de bu la coono àdduna réere. wala nga dëkkee bàkkaar di bàkkaar ba bàkkaar fees sa doom. ñëwul fii ñu wàccee la bàkkaar. fii lañ koy wàccee lii moom saa moom j'aime. waaw lii daal àjjana gu ndaw gaa gi. lii tamit lan la. lii mooy ataaya. ah bon tisane laa ko def rek mu léger rek nga mën a digérer. waaye kon xanaa xamoo dara. kon buy am
ah yow it nag kii daal kiiwul ndeysaan dundul. yow it tamit ah déedéet. dundoo woon. d'accord mais yow jigéen nga ah yow it nag ah jigéen nga. yow ku la am lu muy def ndul nii. merci ndeysaan. merci ça j'aime ñun daal ñi lañ fi nekk léeg-léeg dimanche bi ñu def suñu lakk jën. c'est délicieux. ah yow it nag. waaye nag xam nga loo bëgg dee ko naan see fii ma di la ko tegal. ne t'en fais pas. ça. de toute façon moi damay ñëw tàggoo. ëpp naa def. ah yow tam bul yàq waxtaan wi. nga ne kii bi. cere ji kañ ñu koy defar. heure boo bëggee. de toute façon moi je vais te faire signe. amul problème ah je vais te faire naa la déglu Mouhamed de. d'accord fii nag bu fiy gëj sa kër la. y a pas de souci d'accord boo wéetee rek nga ñëw xam nga ñun dañu fi wéet ay jigéen ñi kese la. d'accord amul benn ndeysaan problème. merci allez merci jërëjëf. beaucoup. allez portez-vous bien. ok ba baax allez merci bien. ndeysaan ak a baax kii nee ko détourné lu bëgg a dee. ñu koy waxuma loolu doom de yow kii nan nga def ba iri ko. mu jiira du ma la waxoon ne woon naa la kii wiiri wiiri jaari naa la. déedéet man damaa jommi nan nga defee say feem ba xëcc ko waxuma mu ñëw toog resté lekk dëxin naan zi naan ataaya. ñu ne déeta waaye muy commandé ci. da nga xeeb sa bopp foo fàtte pexe jigéen. dëgg la de. waaw góor lu mu dëgër bopp laay dafa tasawur ak jàmbaaru jigéen. déggoo ñu naan jigéen du rëbb sooy góor ay rëbb jigéen ba sonn sooy mais jigéen góor gu mu visé ba ne la yow bu la naxee yootu la. kaay ma xamal la li gën a neex ba neex pareegu ma ci moom de. loo ko nar a ma jàpp ko ba bàyyi ko fii lay taxaw sama suufu tànk. di la raamale ko sukk nuppi tarbi la ni sëriñ ak taalibeem maa gëm dee ndax ne la wa gëmmentoog jayax lan lañ wax cor. loxo ba dagg cor tànk ba dagg cor bopp ba dagg. na bii moom nañ ko naan cor da ci beere xol bi. xanaa ko cor jox ko mu lekk. Adja. Ça va? Allez. Ça va bien. Merci. Naka mu? Ça va? Alhamdulillah. Naka mu nag? Ça va. Ana ñoom? ñoo ngi fa. ñoo fa. waaw. dama fa dem seen xol yi di bëgg a dagg. te yow sax dañ ma dàq. waaw. waaw dee ko defee ni ma la ko waxee rek. yow daal 2 jours yoo toog rek dem fa dee. D'accord. dina baax incha allah. jëlal. Merci. kontaan naa trop. Merci. ñaari fan yoo toog rek dem fa dee. D'accord. nga koy defee nag ni ma la ko waxee. Ok. dina baax Ibrahima. ñu dem. Ma chérie. Ça va? C'est sûr. Tu habites où, moi? Mbada. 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 Ok. Tu as quel âge? Ok. Papa, maman, famille? Ils sont au village. Ok. Ça se passe bien. Sûr. Merci. yow doom bi kii seetlu nga ko bu baax mu naan France la jóge kii gis nga façon solu ancien temps mi muy sol robe bu nu fànt gannaaw vax 1250 jaara lonk ak ay lam yu nuroo kii jóge wu Alors les filles, racontez-moi cette longue journée. Bah, on a été en ville. Oui. Et puis il y a le copain de Daro qui doit passer à la muy maison. bul développé mu naan copain de daal loolu sama vie privée la non yow moom itoo nga baal ma yow nga ne France nga jóge ñaataan nga fan 5 ans. dégg nga olof Bien sûr. waaw léegi lan mooy coow li ooy la problème nii la nii def ñàkk gëm seen bopp juddoo ci réew mi yaroo fi boo defee France ñetti at rek changé langue naan ci mais naa la trop dem ñu gànnaar waaye xam na ni gaa laa fa ëpp xam ne maa ngi ci biir changé sama sañse ba jekk xaar sama gan waaw
man kenn du ma pétti fi dafa am yu metti sama bopp dafa afro mu njàng si biir daara moom dafa xorom moom. c'est pas très grave t'inquiète. Ça va? Waa nii nga def? Ah kontaan naa excellent. waaw kii suñu chéri koko bi ñu doon xaar. Talla chéri ça va? ah Sylla Talla toog. ñoom fi rek. sant alhamdulilah. bien merci. ngeen def ay. ñu ngi nii rek. ça va bien. alhamdulilah. Ndeysaan. ça va. ça va nii. d'accord ça va. yow daal yaa waral solo bi ak summeeku bi suba ba léegi. sama doom ndey ma la doon wax may mën a. moom laa la joxoon démb téléphone. ah d'accord avec une très belle voix là. bàyyi tooñ bàyyi tooñ. ça va bien. merci c'est gentil quand même. Bàyyi si sant jàmm. bu baax alhamdulilah. bien merci bien. Doom ndey waxtaan lañ moom mu wutal ko lu sedd mu naan. ah dëgg neexul. ah mënu cee ñàkk. noonu la sax gan. merci beaucoup merci. merci beaucoup merci. yaa ngi koy xoolaat de jonga ma ju ndaw la de. oui oui maa ngi koy xoolaat mais xoolaat bi dama koy sant di ko gërëm. waaw sant nga ko jara sant nag. di ko sant di ko gërëm bu baax bi ma womatee. ba ma ñëw fii jàkkaarloo ak yow. dëgg la loolu moo ko war ndax man maay doomu ndeyam kon bu gisee nit ba bëgganteeg moom war na ma koo présenté. wax dégg la laaj. sa doomu ndey la. waaw te bés boo ko takkee nag am njaboot ju baax. sa bi ma ne jàkk ñëw dugg ba janoo ak yow. daf ma ne balu fital bu ma dóor nekkatuma. maanaam dégguma la bu baax de am saa taala. déggoo ba léegi. waa déedéet. dama ne nga doon 37 sama kaw bul bàyyi dara xam nga 37. man ma nekk si 37 di la daggate. takkate jaasi 37. lu mu gën a sew gën a baax sama lépp yaay borom. ah nga baal ma dama bëgg a yegg ci waañ bi xool daaro lan lay def. ah waaw. waaye bala ngay dem te xam nga pour man lu amul sutura rek tegal ma fee lii ma lay wax nii man yow yàlla dégg nga ma. dégg naa la kay. aha soobee yàlla dinaa mel ni néew. aha yaa ko loolu. waaw. dama te ñëw bul dee nag boo dee du baax ci man merci beaucoup. mujj yow lu xew ma jàmm. loolu mbay. fii ci saal bi kañ nga ko xam. pili def naa 2 jours rek la def de ma jox ko sama numéro tegtal ko fii lan la def ci saal bi. tey nag laa joon waa ji de nee na ma naa ko delloo sagoom bu ma ko delloowul sagoom mu yee ay sagaram. mujj non may doo dem ba yàlla yow dëggate mbalakat bu mag nga. naa ko delloo sagoom mu yee sagaram yow yaa ngi bëgg a dof de. yow da nga xamee jaaxal nga yow tamit. bàyyi ma la ci waaye tamit sama xarit. naa ma nekk sama jaas 37 di ma découper par ay morceaux. sàmma. yow dafa mel ni kafoon. mu jiinam. waa ji loolu la la wax. doom ndey. wuy ma doful dina jàpp ko fantamalu ko peut-être daa gis bëgg-bëggam xëy na teint noir a koy daaneel ak taay film bi nii bëggul ko xees am problème jël ko. kii daf ñoo yàpp. waaw fekk ñaari mbaraamkat mu bëgg ñoo mbaraam. waaw waaye noppi nan ko naa ko mbaraam découper. ah. nekk jaas 37 ans du ma nekk 37 68 laay nekk maa ngi ci kaw. wuy ma delloo ko sagom balaa mu yooyu ay sagaram te nga daggate ko ba mu sew. déjà de retour voilà. ça va bien nii rek. ana moom. Daaru mu ngi ci biir. aha mu ngi ci biir di préparé xam nga rek. c'est vrai c'est vrai c'est vrai ça va quand même. ça va bien merci. merci. waxoo dara yaa ngi timide quoi. moom du dara dama doon jàppale Daaru ci waañ bi rek. mais li ma la wax ba léegi waxoo ko ci dara. léegi xam nga lan la ñuy def. leen moo mën a nekk. oui. nañ ko def ci sutura. waaye baatu d'accord naa déggaguma ko. déggoo li ma la wax. waxal. boo d'accord ñu def ko ci sutura. d'accord naa nañu yow mel nag ni guddi rek. d'accord nga. d'accord naa. alhamdulilah yow daal nañ mel ni guddi. tey sa loxo. nga wax ko ok kon kër gi sama kër la. ci suuf. waa xayru. waaw bu suuf seddee ci guddi rek kër gi sa kër la. xayru. gën a yokk liggéey bi rek. ok ok c'est bon. allo. wuy ma defal semblant rek naan la teel waaw wuy ma sama bor bi doo ma ko fay. waaw dara mel mbay maa ngi lay dégg. ah
waaye tamit nag déet 100 000 francs bu mu tax nga ma yuuxu ci téléphone bi yow tamit waaw man xoolal jarul ngay ñëw sama kër taan Aminata waaw man maa ngi ñëw léegi sa kër indi la xaalis bi maa ngi ñëw indi la jarul ngay ñëw maa ngi la koy indi léegi ok. Menace, qu'est-ce qui se passe? nga baal ma toogaay amatul dafa am sama benn tante dafa yore benn natt mu yëkkati woon 100 000 francs abal ma ci léegi nag borom natt bi ci boppam moo ko taxaw ma bëggoon doxantu ba Medina ci sama xarit bi Aline Badara Arcos mu abal ma 100 000 francs ma jox léegi xam nga lu ñu def jox ma sa numéro téléphone. non déedéet ma jox sa numéro téléphone su ko defee nga ñëw beneen jour fi daara nekk. bul dugg loolu. bul dugg foofu baaxul. kon daal Aline Badara boobu daal moom nga gën a yaakaar que man. sama càmmiñ la kat bu ma jaaxlee daw ci moom mu xettali ma. waaye yàlla wala si na la ci fajar la la yàlla wamatal nit tegal la fii nee naa la ay affaire bor yooyu génn ko sa vocabulaire. bàyyil 100 000 bi dem yow nga toog man loolu dal sama xel wàññi. nañ ko def nii balaa ci biir. ok amul problème. chérie qu'est-ce que se passe? billaay am na problème. ban problème baa jàmm. lu xew dara. suñu benn copine chérie billaay mami tool la tudd. bàjjen bi mooy bàjjenam bi feebaroon noonu yoroon asma bi crise bi moo ko daaneel. léegi nag xoolal mami tool ndekete bi muy jóge Europe dafa trompé nit ñi fekk dërëm indaale wu ko. nekk fa woon France du di sëlam tubaab yeeg di sang màggetu tubaab. yaa def caatoon sa bopp nee naa la boo amee gan goo xamante ni tubaab lay làq da ngay ànd ak moom chaque jour. vraiment léegi nag man mii mu ngi jaaxle lan lay def. léegi laa ko mënal lan laa ko mënal ah léegi bàjjenam baag noonu sonn ordonnance bi sax amul lu mu ko jëne mu téye ko taxaw ca territoire ba bëgg a yàlwaan loolu duma ko seetaan kii lu sax seeru 50 000 la billahi chéri loolu la mu bëggoon la ko wax dina métti trop mais faaw ma dem faaw ma dem léegi da ngay toog waxtaan ak may mun na ma dem te ñëw tom de alma 50 000 ma dem ñëw 50 000 fu ma koy jëlee. foo ko dul jëlee ku dul sa nga koy bëgg a dégg nag fu ma ko jëlee luy loolu man dama yoo xam ne seet ma mi toog déedéet chéri dafa ndànk rek il faut mu jël ko non quand même bu leen xool ci ay 50 000 yéen it xanaa da ngeen may wàccee. non non du loolu sax déedéet yow moom taguñu daf may abare ma rek problème bi est malade dafa soxla ko soutenir. et rapidement da ngay dem ci biti sama chauffeur bi nga foofu nga jël oto bi mën nga jaar noonu sax nga ñibbi ah mën nga jaar noonu nga kii jaaral noonu nga dem man. c'est lu ma yàgg dégg nga ne t'en fais pas pour moi. jëlal oto bi nga dem man su ma paree jël taxi dem. comme jot naa toog comme ça ma bàyyi dawal gaaw bu xool na sa xel naa la ko toppatoo. waaw voilà très bien. gis nga lii nag xam nga lu may nuru yàlla bu dee defar day defar rek kan moo ma fi indi ku ñu bàyyi ñu waxtaan dañ nangul yàlla dogal. pardon loo nekk di def nii. non dañuy summi pour mën a toog gën a nekk à l'aise. pour toog relaxé fan. waaw dañu bëgg jëm wala damay gént. xam nga lu ma lay yëgal yow baa doolo bu bon nga ah. comment yow xool amoo loo wax de yow est-ce que xam nga yow na si genre góor yu mel ne yow moo tax ci boppam benn jigéen bëggatul sëy. non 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 non. foofu dimbale ma jógal sama kanam damaa bëgg nga déglu ma li ma wax bu baax. delloo ma sama delloo ma la. non da nga may delloo sama xaalis delloo ma la. yow yaa bon yow te yow mais bu dul yow delloo sama xaalis. joxuma la dara yow yaa bon yow. non non il faut que delloo sama xaalis. ma yëm kii est-ce que day bëgg a dee wala sama xaalis. Daaro mais kon da ngeen ma. Daaro dimbali ñu. comment. lan la. kii ñëw fi ni su meeku di xëcc ay kii maa ngi am. yow fu mu xiinee bay kon da ngeen maa teg dil. ana yow ana ma teg awal nii nga naan danga ma laa teg. yow yéen ay bi ngay lu gaaru. dama la yuux sàcc de. ah bon sàcc. ñam. dama gaaw sàcc. ñam ma ngay ñam ay tànkam di daw ak bés bu ëpp bi.